lu koy génn fu mu nekk nii lu ko fay génne yéen ñëpp vous êtes là su ma loxo dina ci dugg incha allah. waaye fenn mënul weesu lii waaye fenn mënul weesu lii li nga xam ne loolu la Barthélémy Dias wax fenn mënu ko weesu gars yi ñu seetaani Bart après ñëwaat léegi-léegi ngeen dégg bu baax a baax Bart li mu wax. lu koy génn fu mu nekk nii lu ko fay génne yéen ñëpp vous êtes là su ma loxo dina ci dugg incha allah. yow sëriñ si yow kooku kan moo ko xañ mu bokk yow yaa gën a xam ñëpp ñu ngi seetaan fii ñëpp xam nañ bu baax a baax ko kooku su bokkulee tey ci élection yi. jaay doole bu ñu jaayoon doole Khalifa Sall ci 2019 jaay doole boobu lañ ko jaay tey lu koy génn fu mu nekk nii lu ko fay génnee yéen ñëpp vous êtes là su ma loxo dina ci dugg incha allah. te loolu man mënu ma si dara yow mii mënoo si dara xale yi doon wootee xeex mënuñu si dara parce que nag yàlla mooy buur bu mag ji te moom moo xam nu mu koy defee wante nag wolof jaay nee na yàlla suy defee mel ni kuy yàq. ku ma doon wooyee suma doomu day démb mën nañ bañ a bokk gis-gis tey wante ba tey mi ngi suma xol parce que noonu la ma yàlla bindee te ñu nekk tey fii ñu nekk fii tey 2019 de gars yi de dañu ko xañoon te yàlla dogal te dañuy bokk donc képp kuñ fi xañ nga bokk élection présidentielle du dëgg du yoon wante ñun loolu lay jéem a jële fii Sénégal mooy injustice boobu moo tax ñuy insister pour mu am élection parce que ñun gisuñu beneen yoon pour mën a indi changement à part élection gisuñu beneen yoon su fi amoon beneen yoon ñu jël beneen yoon boobu moo tax di tàllaat suñu loxo yi mbokk yi nekkoon ci yeewi askan bi parce que man damay bañ a fooye suma xel man damay politique te ñëpp laa respecté damay bañ nag di ànd ak ay nit ñuy jaawle dëj ak ngénte damay bañ waaw. je passe. Bart comédien la quoi. non. Bart dañ ko fal maire mais ci caaxaan la ne. mais xam nga loolu mooy comédie quoi. kuñ jàpp Bart maanaam Bart mbubb mi mu sol la attul moom man mbubb mi maire bi maanaam Bart fi ñu doon yéen xamu leen Bart yéen buy wax ak nit ñi sax léegi gisoo leen ko man Bart daf maa bett ma déçu comme maa bett Bart waaw yaakaaruma woon ni yii fees na bëtam quoi yan maanaam ndekete yoo yan sawaay ndekete yan moo tax parfois àddina da ngay def ay kii ci nit quoi yan billaay parfois da ngay maanaam nit ki du xam ni ëpp na mbir mi ndekete moom xeeb na boppam devant mbir man mooy mairie bi ah non point yi déggoo li ma la mosu ñoo def ci dialogue di tappale ngir jàppale kenn xam nga tamit dajale nit ñi di comédie xam nga loolu comédie la quoi billaay day comédie lan moo ci ne comédie parce que déglu ko rek loo xam parce que li muy wax maanaam dafa ñëw mel ni comme si xam nga boo taxawee naan danaa la jàppale ku ci génn danaa la jàppale loolu xam nga li mu bëgg a wax mooy li mu bëgg a wax la waxul quoi mooy bu ñu génnee jàppale leen ñu yéen waa Yewwi Askan loolu rek la bëgg a wax parce que waaw moom xalaatut ñee kenn génn di moo tax mu leen di wax loolu maanaam wax ji jàppale leen ma la mais du dama leen di jàppale maanaam bu waxee loolu daf leen a wax loolu pour ne leen jàppale leen ma jàppale leen sama candidat parce que ñoom dañoo jàpp ni sans Ousmane Sonko dañuy jàll loolu lañ jàpp ni Bart loolu la jàpp ni jàpp nañ ni ñoom sans Ousmane Sonko Khalifa day jàll léegi bu Khalifa jàllee léegi dafa soxla ñii léegi nag du leen wax ne leen jàppale leen waaye danaan leen ku ci génn ñun dinañ la jàppale. salaam gars yi maa leen di ziare bu baax a baax yéen a ngeen jàmm dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne Barthélémy Dias wax na ko man moom Bart moom wax dëgg fa yàlla Bart waxu kurus rek lay wax même boo seetaanee vidéo bi boo xoolee kanamu waa ji da nga xam ne kii li muy wax dara amu ci li muy wax gëmu si dara kanamu contentement la am ndax li nga xam ne tëj nañ ko Ousmane Sonko ndekk li mu doon ànd ak Ousmane Sonko yëpp lii kese moo nekkoon yéenam ku nekk gis na ko ci kanamu Barthélémy Diaz fen nag mënul weesu lii Barthélémy Diaz moo ne woon Sonko fi nga xam ne foofu la nekk ci prison ba nee na loxoom dina bokk ñi nga xam ne ñoo koy génnee foofu noonu tey jii mu ne Sonko fi nga xam ne foofu la nekk noonu Sonko li tax du bokk nee na moom mënu si dara keneen mënu si dara keneen mënu si dara ñi nga xam ne ñoo doon génn di xeex tamit mënu si dara nee na Sonko du bokk moom tere na Ousmane Sonko élection yi ba pare nee na Sonko li tax bokkul tey
doole bi nga xam ne moom lañ jaayoon Khalifa Sall moom lañ jaayoon Karim Wade moom lañ ko jaay tey ba du bokk mais Bart élection daa ñëwagul parrainage bi sax jàngul jeexagul nga ne Sonko du bokk loolu foo ko teg wala yow yaay tere Sonko mu bokk wala yow daa am loo xam ne gars yi xamuñu ko daa am loo dégg te gars yi dégguñu ko yow mën nga tere Sonko mu bokk yow wala ki koy tere mu bokk yow moo la wax ne Sonko du bokk gars yi yeewu leen bu baax a baax gis ngeen Pam Ndiaye nee na am na bukk yoo xam ne dañoo sàngoo deru bëy dugg si biir bëy xam ngeen nag damay waxee Barthélémy Diaz ak Khalifa Sall ak Ahmed Aïdara keneen ak keneen a si yem focus leen ci Sonko ñeneen ñëpp a yem ay politiciens lañ focus leen ci ki nga xam ne mooy suñu yaakaar gars yi kii bu leen rawee Sa Ndiogou sax wax na ko Sa Ndiogou nee na Bart comédien la femme bi kii ma jigéen sax nee na du wax ci ay waxam quoi ndax bu ci waxee moom xam naa daf ciy wax lu ëpp quoi ndax moom xam na ne kii nii li mu wax gëmu ko dara amu si comme ça ni mu koy waxee rek sax nee na Bart nee na nee na gars yi bu ñu demee deuxième tour candidat boo xam ne génn na si dañoo génn ñu moom day jàppale candidat boobu noonu Bart gëmul sax ne yeneen candidat yi dinañ génn pour moom ñoom ñooy génn quoi bu ko defee yeneen candidat yi ñëw jàppale leen gars yi bàyyi leen xel ñii bu baax a baax a baax a baax dégg ngeen Pam Ndiaye li mu wax nee na ñu bëri ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak Ousmane Sonko di ko jëy di ko waxal lu nekk tey jii nii buñ sañoon Ousmane Sonko dee ci prison bi bëgguñu Sonko génn te wax jooju noonu nag dafa feeñ ci ay kanam yu bëri ci ñi nga xam ne bokkoon nañ ci Yewwi Askan Wi man moom bi Pam waxee loolu sama xel dafa dem ci Barthélémy Dias Khalifa Sall Ahmed Aïdara moom non kooku bett nañu bëri daa ñemeegul jël ay responsabilité am comme ni ko Barthélémy jëlee Bart dem na bu feeñ xam ne gars yi xam nañ ko xam ne gars yi li mu doon tëgg yëpp leer na même Ousmane Sonko wax na ko nee na am na koo xam ne benn leader bu bokk Yewwi Askan Wi gisante naa ak Macky Sall génn rendre compte Ousmane Sonko li mu ko wax xam ngeen ko affaire bi noonu la demee ngeen Bart nag dafa gis boppam wax lépp feeñal boppam génnee li nga xam ne moo nekkoon si biir xolam mu koy nëbbu patriote yi génne na ko bu ñëpp xam ne kii nii bëggul Ousmane Sonko bëgg ko tey bëgg ko suba bu sañoon Ousmane Sonko du bokk ci élection yi moom daal bokku Khalifa Sall jaral na ko sax mu tayle bakkanu Ousmane Sonko doomu ndey boo xam ne yow yéene woo ko jàmm loolu ban genre doomu ndey la Bart nag dem na boo xam ne gars yi sib nañ lépp comprendre nañ affaire mu demee mu soog a riposté wane ne bëggul Ousmane Sonko mu leer ñëpp dégg ko Ahmed Aïdara nag soxlagul foofu noonu gars yi ñoo ngi koy jiñ lu nekk mooy ba léegi neen moo ngi taxaw fi mu taxaw nee na Ousmane Sonko li mu ko defal kenn defaloo ko nee na Ousmane Sonko bu soxlawee géejawaay day ñàkk nee na Ousmane Sonko mënu faa fay Ahmed Aïdara nee na mënul fay Ousmane Sonko ndax moo tax ñu fal ko maire moom nag dafa nangu quoi agum mais eggagul foo xam ne moom dafay riposter comme ni ko Bart waxee waaw dañuy xaar Ahmed Aïdara rek fii ba 2024 ba xam ndax fi mu jàpp foofu lay jàpp ba léegi wala dana changer avis loolu nag la ñuy xaar man nag Ahmed Aïdara su fekkee li ko Moustapha Dramé waxal yépp ak ñi nga xam ne ñooñu la Pam Ndiaye di wax Ahmed Aïdara ci ñooñu la bokk man moom kon politique xamatuma ci dara politique billaay Bart bañ na ko ba nee na moom day politique quoi moom day politique waaw lu mu jar rek dana ko def quoi politique sañ xam ngeen lan ngeen xamee politique mooy mën a fen mën a wor mën a sàcc loolu mooy politique original quoi Ousmane Sonko nag nekkul si yooyu noonu te ñi nga xam ne Ousmane Sonko dafay ànd ak ñoom ci loolu lañ nekk ñoom ay politiciens lañ puis le dire Ousmane Sonko bokkul ci ñooyu noonu gars yi fu ngeen bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne loolu laa leen di wax Sonko day bokk ci élection yi Sonko dafay jël réew mi 2024 loolu noonu kenn mënu si dara du Ahmed Aïdara du Barthélémy Dias du Khalifa Sall ñoom xam nañ xel ne Sonko bu bokkee ñoom dañuy ñàkk loolu ñëpp xam nañ moo tax nekkul ñi nekk ci pouvoir bi kese ñoo bëggul Sonko bokk même ñi nga xam ne ñoo ci opposant bi loolu lañ bëgguñu Sonko bokk Sonko bokkee deuxième tour sax du am deuxième tour laa la wax du am gars yi maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ne abonné leen
aimé vidéo partagé ba ci beneen vidéo jaajëf gaay